Assalamualaikum, assalamualaikum mok internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ku nekk sa tour ak sa sante bo mok internet yi avant tout da leen di ñaan ngeen daal di abonné daal di activer cloche notification bi képp ki door gis vidéo bi rek ñu ngi lay ñaan ngeen daal di abonné daal ñu yokk doole bo tay dañoo bëggoon waxtaan ki di nit dof alias mortal gay japon nañ ko fi temps yi leené depuis 6 mois nekkon na prison ba gay baye ko mais essay ni jappan nañ ko nouvellement mais lutax ñu japp ko essay ni xamuguñ lan la lepp dafa fulu dal mu naane essay ni da fulu motax essay kiri nit dof jappan nañ ko waaw boy xol ñu dof mom dafa yag tok kiri Ousmane Sonko ñam ñaar seen and mom and ñu yag la motax kiri nit dof alias mortal gay bu ko di di war kiri Ousmane Sonko dal bu ko neexone muna top carrière musique am kasse comme nuko yeen artiste yi di defé mais mom nekul war kat nekul hypocrite motax da japp bayiwul la motax deuxième arrestation bi parce que le Ousmane Sonko bu nekk ci jël bi dako neexul japp nga japp neexugo motax essay yi kiru ni dof day def tout tamit ba genn lu nek ci xolam parce que premier arrestation lolo motax ñu arrêté ko parce que ni dof dafa genn lu nek ci xolam gaay ñoo jërsiko yob ko jël mu naay def na fa plus de 6 mois après ñu bay waat ko légui jappan nañ ko mais jappat duñ ko jappat xamuñu lan la waaw nguur bi dal mo yu non senegal mom da ngay waru ku wax ñu japp tej amo droit wax lu nekk sa xol bo xol mu naane yeneen rew yi développé yi ñom seen rew démocratie la ay états-unis yoy yep day gis ben jeune bo xamni day genn wax lu nekk ci xolam day gis ay jeune yo xam sa day taxaw saga président mais du muju fenn parce que am nga droit wax lu la nakari deug bu nek citoyen amna ay droit am nga droit wax lu la nakari mais bo waxe lu la nakari japp tej wala bo andre kiri president lu la neex ngay def du muju fenn bo satché milliards du muju fenn mais boudé da nga opposé ci mom rek bo waxe lo xam lu négatif la ci mom gaay da lay jël ci té nit dof alias mortal gay bañ kat la mok Sonko du tay mais dembul dañu yag and même Sonko bu ko gaay di jël ci kërëm sax ni dafa dem ci galem bokku ci xex bi waaw artiste la bu ko neexon concentrer ci artiste vie musicale am kasse di job lek xalissam ku ne xam nako essay ni dal metti na dal ci mom bo ñong kay ñaanal ya naka yalla taxaw mok internet bi ñaan ki Ousmane Sonko yalla genné ko fu mu nekk ñu xamné ni met na lool jël mom képp bu fay jëmal yéne mindeef rek da nga xamul lu fa nekk yalla ci yalla musal dal bon bok internet lool won ñu ngi lay ñaan ngeen daal abonné daal activer cloche notification bi jaagne jëf.